pôle du sud bi tey d'ailleurs teg nañu fa benn projet de 10 milliards waaye tamit dem na fi nga xamante ne ni moo di kër PM Ousmane Sonko waaye ba tey dem na aussi fa nga xamante ne ni moom moo di école Singa Joola bi nga xamante ne nii si plan Diomaye pour la Casamance la bokkoon ba tey le président de la République aussi si discours yi mu def na discours bu mémorable en appelant à la paix ak mouvement boobu nga xam ne moo di MFDC pour que ñu àndandoo jëlee si njëriñ ñun ñëpp tey jii cette tournée yow lan nga ñu si mën a indil ak lan nga si mën a retenir. Bon, merci Diarra. Bon di rafetlu vraiment juge bi. am na solo te defe naa buñ ci tollee il est important tamit ñu waxtaan ci bon tournée bi suñu président amal ñu naan ko tournée économique doon na tournée boo xam ni vraiment tournée bu am solo la am na solo trop vu que y a des infrastructures yoo xam ni posé nañ ko fa parce que donc mën na jàpp ni dafa commencé depuis 2024 dañ ko annoncé mooy plan Diomaye bi donc ñu amoon ay infrastructure ak ay réalisation yoo xam ni dañ ko prévoir pour foofu donc bu demee ba ñu dem ba 2025 donc dañu war a jàpp ni suñu président war na mën a dem xool saytu liggéey bi fu ñu toll investissement yi ak autres et autres donc mu doon loo xam ni vraiment dañ koy rafetlu tu vois te doon amal njëriñ Casamance bi parce que bon Casamance xam nañ ni dund na fi woon ay jafe-jafe yu bare bari tu vois ay années yu weesu dem nañ ba léegi nous pouvons dire que dëkk bi am na benn stabilité tu vois donc il est temps ñu xool yan moyens yan politique la ñuy mettre en place pour vraiment attirer bailleurs yi ñu ñëw industrialiser foofu pas mal de places yoo xam ni jeunes yi dinañ ci mën a jariñu tu vois donc loolu bu demee ba président ne day def tournée économique commencé ko par Casamance donc c'est quelque chose à saluer donc ci initiative boobu dama ne képp kuy sénégalais war nga ko rafetlu tu vois jàppale tamit président bi ak gouvernement bi ci liggéey boobu ñuy tàmmal bu ñuy doxal Casamance tout le temps ñu xam ni pour c'est le développement de la Casamance et qui ku wax Casamance di nga wax bien sûr Sénégal donc yooyu yëpp day bokk na ci ay points ci projet bi dëgg la donc moo tax ma ne lu jar a rafetlu te maa ngi encourager encore gouvernement bi ñu nekk si dans lancé yooyu ci dans lancé yooyu en même temps ñu ñaaxaat population bi mu am suivi tu vois ñu topp liggéey bi épauler gouvernement bi pour mu mën a réaliser parce que bu réaliser Casamance bi yëpp si bénéficier wu. d'accord Casamance bi ñoo siy bénéficier wu mais bëri na aussi Ziggy ñoo xamante ne ni dañuy ñaawlu le fait que le président de la République dem ba Casamance te les yenn si ministre gouvernement bi comme ay Déthié Fall comme Cheikh Tidiane Dièye ainsi de suite gunge nañu ko waaye gisuñu ki nga xamante ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko gunge ko naam comme ni ko gars yi di waxee féefam la ñu bëri dañuy ñaawlu loolu. bon doo jaar dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dafa xaw a doy waar. dafa xaw a doy waar parce que tey c'est facile da nga gis am na benn facilité bu am dans l'actualité nit ñi génn wax. nit ñi génn wax sans autant que seeni source vraiment mu doon ay sources yu fiable. tu vois tey ñii di wax kenn xamul calendrier Ousmane Sonko. pourtant dañuy wax. xamuñu lan moo tax réalité bi tax Ousmane Sonko demul ci campagne bi ci tournée économique bi lu tax fiefam la demul Casamance kenn gënu ko bëgg Ousmane Sonko Ousmane bëgg na réew mi bëgg na Sénégal donc si c'était moom présence am vraiment soxal na fa liggéey bi Ousmane Sonko pourquoi pas day dem moom mi nga xam ni day génn fi Sénégal di dem ba à l'extérieur pour intérêt au Sénégal donc intérêt bi mënul nekk fii jege même pas quelques kilomètres Casamance bi jege ko demul di dem feneen tontu yooyu donc man je dis que wax yooyu amul benn importance amul benn impact. mais est-ce que du tension bi aussi période bi nga xamante ne moom la tombeel tension bi nga xamante ne actuellement am na ci seen diggante. bon man je dirais que bu ñu am tendance di jaxase ñaari choses yu bokkul. faut qu'on fasse très attention. parce que tournée économique. du politique. en quelque sorte comme politique bu ñu tàmm di gis. tournée économique kooku beneen aspect politique la. tu vois c'est des réalisations
c'est des infrastructures c'est des financements moo ko fa yóbbu. y a rien de lu politique en fait mais nag boo ko jëlee benn terme. da ngay gis dañ ko comme parce que pour ma avancer. wax yi lu ko andi mooy ce qui s'est passé dans la tournée économique. mooy tournée économique bi gis nañ ki askan bu ñu yaakaaroon dina génn bu ñu demee Casamance génnul. mais Sonko moom moo woowoon askan wi ne leen nañu génn de teertu ki nga xamante moo di le président mais dafa mel ni cette fois ci jeunesse bi dégluwuñ ko ci côté boobu. mais merci. xam nga yaa ko wax. yow yaa ne Sonko woote na à ce que population bi génn. teeru président bi tu vois. voilà donc Sonko lu mu ci. te gis nañ dans les réseaux sociaux ba mu ko waxee gis nañ pas mal de patriotes yu génn def ay vidéos. ñu naan sax dañoo 72 heures. tu vois donc pour dire que moom lu mu waroon def na ko léegi nag bu nekkee population bi génnul voilà la question à se poser mooy pour le gouvernement lan moo tax ñun ñu dem Casamance tournée économique population bi génnul. ban problème la ñu am ak population bi. bu ñu yeggee à ce niveau dinañ xool problème bi fan la ñu jéem a régler problème boobu. je crois que loolu mooy avancer loolu les choses mais pas jël problème bi jox ko Ousmane Sonko. tey nit mënul jël problème bi jox ko Ousmane Sonko. demul xamuñu lan moo tax demul. te Ousmane Sonko xam nañ ni bés bu amee occasion pour wax ñëpp xam nañ Ousmane Sonko du raay dëgg. dina leen ne lii moo tax bu nekkee am na solo bi sax tu vois parce que man sama niveau dama jàpp ni gisuma lenn lu mu fa war a leeral ak parce que lu mu war a def yëpp def na ko. d'accord dem nañ woo na population pour mu génn population bi ñëw génnuñu. léegi gouvernement moo war a xool vraiment. ak le président même moom la gën a concerné. qu'est-ce qui va pas lan moo doxul man ak sama population bi nekk Ziguinchor. mais ñoom est-ce que nekkul ni rek comme par exemple le fait que waa Pastef ñoo ngi wax naan président Diomaye ak Sonko dañoo am problème loolu moo tax ñoom ñu toog. bon ba léegi mais en fait ban problème la Ousmane Sonko am ak Diomaye. Sonko si boppam wax na ko de nee na problème am na. waaw waaye du leen teree gouverner. mais tey jii su taxawee ne problème am na te Sonko ak ni mu mel Ziguinchor est-ce que du loolu tamit nag moo waral waa Pastef bañ ne ñoom itam duñu teeru le président. mais problème am na damay taxaw foofu tuuti. problème am na. mais problème am na entre dafa ne moom ak Diomaye moo am problème. c'est une question. est-ce que Sonko dafa ne moom ak Diomaye dañoo am problème. moom ak Diomaye la ñuy di kaas nag. waaw nit ñi moom ak Diomaye la ñuy wax. tamit te Sonko suy wax problème am na moom ak Diomaye lay wax. digganteem ak Diomaye moo tax muy wax. waaw d'accord nit ñi. ñooy wax tu vois defe naa nit ki bu nekkee am ak nga problème. du def tournée économique donc problème sax dafa mënul am. la moo tax mënul am. parce que Diomaye c'est le président de la République. Sonko c'est un premier ministre. ku nekk am na ay cër bi nga war jox sa morom ci liggéey bi. ku nekk dañ la encadrer. tu vois. dafa am hiérarchie. donc foofu problème mënu fa am. da ngay def sa liggéey nga rendre compte ku nekk xam na liggéeyam. moo ne waa Pastef foofuñu lool de waa Pastef ainsi bëri na ñuy défendre ni Diomaye jël na yoonam. voilà d'accord léegi nag bu ñu ñëwee si dans l'aspect politique. dans l'aspect politique mën nañu wax si aspect politique dama bañ ñu jaxase. ñu ko jaxase. voilà gouvernement bi ak politique bi parce que ñaar yoo xam ni donc dama gis ni Sonko bien il joue bien son rôle. xam na kañ lay wax ak gouvernement xam na kañ lay wax. ak politique bi ñoo wax ci politique bi quoi. léegi pour revenir tout en arrière bu nekkee aspect politique bi Diomaye mook Pastef ñoo am problème man d'après man. pas Ousmane Sonko mais en fait mook Pastef la. waaw problème moo ngi commencé je peux dire depuis. avant méga meeting bi. parce que Sonko def na sorti vraiment wax ak population ba pare wax ci situation moment boobu réew mi
ak politique bi ne dina am maintenant avant et après